c'est asalaamaaleykum, c'est Mohamed Ndao, coach de l'ASC Yoon bi. waaw gis nga c'est la loi du jeu quoi. football moo demee noonu sama match passé lii di dal ma mooma lii lu ma daloon sama match passé moom laa rectifié wu moo tax mu ñëw demee nii tey quoi. c'est ça waaw dama ne nañ jël suñu temps rek au plus tard dina xam ne physique bi moo fi nekk ñun samay joueurs damaa liggéey ak ñoom si physique mais nag alhamdulilah heureusement lu ma leen santoon defal neen ma ko tey si terrain bi damay dolli sant yàlla alhamdulilah. waaw waaj comme nu ma waajee match bi rek si kattanu yàlla incha allah rabbi ñoo defar la même chose incha allah. waaw maa ngi am ASC Djibo heureusement ñoo bokk poule man ak ASC Djibo heureusement dinaa jàngee si moom sama match de poule incha allah ñëw jéem a indi résultat si kawam. di féliciter samay joueurs di sant Kaffrinois yëpp nuñ ma jàppalee ci match tey bi. merci beaucoup. ok jaajëf merci jaajëf. tur bi Papa Ali Ndao la. je vois que ni peut-être nii rek la match bi mënoon a demee quoi. je pense que nii rek la mënoon a demee quoi. remarque bi ma def rek juste on a été un peu faible en attaque de défense bi tamit. ak erreur yi ñu jël tamit c'était pas évident ñu jël bii boobu première bii bi peut-être moo xaw a déstabiliser joueurs yeeg yooyu noonu bii yëpp daal dañu surtout le deuxième but tamit pour man dafa am manque de concentration quoi. bu fekkee ne peut-être physiquement la rek am na lu ñu liggéey pour man waroon na mën a tenir loolu quoi xanaa kay manque de concentration beeg yooyu la rek moo tax ñu jël bii kii yooyu. non. xanaa ñu jéem a kii rek góorgóorluwaat rek parewaat rek yeneen match bu nekk ak niñ koy jàkkaarloo rek parewaat pour jéem a chercher ji 3 points yi di ñëw match bi di ñëw quoi. ñoo ngi koy waajalee comme ni ñu waajalee yeneen match yëpp rek ñoo ngi koy waajalee comme ni ñuy waajalee yeneen match yëpp rek. bien sûr même CNP bi sax parce que dese nañu ñaari match quoi dañuy essayer rek peut-être gagner les points yooyu quoi incha allah. merci beaucoup. ok merci beaucoup.